Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen. Araama Seex Ahmad Tijaan yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam jaaraama Seex Ahmad Tijaan yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan ñuy seetaan ñu wéy ak yéen ci seen découverte ci seen biir waajal ziyaara ba tey jii ñu ngi fii ci Ñandafum fii la ñu agsi ngir wanale leen ak ñi nga xam ne ñoo tëdd fii bërëb bu rafet bi bërëb bu yanj bi nga xam ne boo fi ñëwee rek di nga xam ne ay nitu yàlla ay ñi nga xamante ne ñooy ay borom leer ñoo fi tëdd ñu tàmbali ko ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ibnu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ibnu Serigne Soxna As Sukan moom nag mu ngi fii tëdd moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñu dencoon ko fi ci atum 2017 gannaaw ba mu fi jógee daal di jox xilaafa gi Serigne Abdoul Aziz Al Amin nga xam ne ñoom ñaar juróom benn weer lanu rawante Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ngi fii waaye tamit tëdd fi ak ki nga xam ne mooy Serigne Papa Malick Sy radiyallahu taala anhu di rakkam di xaritam di soppeem di caatu Serigne Babacar Sy ki nga xamante ne moo fi nekkoon moom tamit ba jóge fi ci atum 2019 ñoom ñaar nag ku leen gis ni ñu leen dencee fii ci sama ginnaaw di nga sa xel dina dem fu sori ndax Serigne Babacar Sy moo jàppoon ci loxo Serigne Papa Malick Sy jox ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daal di ko dénk mu jàngal ko yar ko defal ko formation bu am solo boo xam ne Serigne Papa Malick Sy fu mu génn rek sa xel dafay dem yar ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ba tey ji ci fi ñuy wax ci ñu denc ko ci wetu magam ci wetu xaritam ci wetu soppeem Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñoom ñaar ñu dendee fii ci Ñandafum gannaaw Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum gannaaw Serigne Papa Malick Sy rakkam fii tamit ci bërëb bi fii la ñu denc ki nga xam ne mooy soxna Aïda Deme moom tamit soxna Aïda Deme nekkoon soxna Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu biñ ko ci dencee fii ci bërëb bi yàggul waaye ñu fàttali rek ne moom yi mooy wayjuru ki nga xam ne mooy Serigne Mame Maodo Sy mi ngeen daan gis lu bare bari muy ànd ak baayam Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waaye tamit di wayjuru ki nga xam ne mooy Serigne Abdourahmane Sarr Sy ñeneen ñi nga xam ne ci njaboot gi lañ bokk. fii nag boo ñëwee Tivaouane boo jógee boori garage Dakar da ngay jubal si rek boo ñëwee ba ci course bi nga daal di jàdd Serigne Cheikh Tidiane Sy fii lañ ko denc ci Ñandafum balaa ngaa yegg fële nga xam ne mooy Zawiya Seydi Aboubacar boo jógee côté Ndar ak it côté Pire yu ni mel fi ngay njëkk a jot mooy Zawiya Cheikh Seydi Aboubacar fi nga xam ne moom nañ ko denc soog a ñëw fii jubal si tali bi daal di agsi fii ci Ñandafum ñi nga xamante ne ñoom ñaar ñëpp ñi nga xam ne mooy doomi Serigne Babacar Sy ak Soxna As Sukan ñoom lañ fi denc ñoom nag dañuy def lu dul ñaanal leen yàlla sunu borom yokk seen leer taas ñu ci seen barke ba mbooloo mi ku fi ñëw rek taalibe yi ku fi ñëw daayira yeeg fédération yeeg yëpp bu ñu ñëwee ziyaar ànd ak yar ak teggin ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi tëdd yàlla yokk seen leer te tas ñu ci seen barke incha allah bu ngeen ko defee niñ ko waxee rek ànd ak yar ak teggin ak sutura ak yar bi nga xamante ne moom la xadra bi langoo incha allah lu ngeen fi ñaan rek sunu borom nangu ko ci barke ñi fi tëdd bu ko defee mbokk yi mu ngi noonu ci seen biir découverte waaja ziar général moom la ñu nekk ngir wax ak yéen ci lu bare bari ci li nga xamante ne moo fi xew maanaam wane leen ak bërëb yu am solo yi nga xamante ne bu ngeen fi ñëwee man ngeen fee ñaan sunu borom nangu seen ñaan incha allah yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko sunu borom def ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick mi nga xam ne moo sanc fi lii nga xamante ne moo tax tey ñu taxaw fii di wax mbokk yi mu ngi noonu ñu tàggoo ak yéen rek
jox leen dig daje incha allah ci yal na yàlla nangu ñaan yëpp yal na yàlla yokk leer ñi fi tëdd te taas na ci seen barke asalaamaaleykum wa rahmatullahi ngir di taala wa metti barakatu lu ak demam billahi suufiir na ku baax ci jikkoom yi góor yépp la neex mboolem nu ñuy nawe ku baax fekk na mbay jéggi fukkam bisub keroog yaanu dëfal si ngaari yaay borom ndigal ci say di mbay daan ko jëfal ba daj xolam am ca ngërëm yaa ngi defit la mbay waxoon ti waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ti waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ti waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ti waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ti waawoon a woote kon nag wuy ji